الله الرحمن الرحيم. تأديب المنضمين في صفوف الناقدين وقصدهم الجرح في أعراض الصالحين للفقير عبيد ربي. نيلنت وون ngay cam su xam lëfta jekku way te xam atte yaag sew-sew ya ak charte yaag mbiram. na yellante woon ngay cam su xam lëfta jekku way te xam atte yaag sew-sew ya ak charte yaag mbiram. te yambara tax ngay daw di wéeru ci aw rajas lu tee woon nga tànnub kaamil ak xaafi yaag nosam. te yambara tax ngay daw di wéeru ci aw rajas lu tee woon nga tànnub kaamil ak xaafi yaag nosam. ku xam lëf ci làkku yaaram ak lëf ci way wu jub ragal naa mu xaw kon waccu cim ci way wu xam. ku xam lëf ci làkku yaaram ak lëf ci way wu jub ragal naa mu xaw kon waccu cim ci way wu xam. fa subhaana rabbil arsi man tey de yéemu naa ci koy woote woo ak man di teg riir a fees xolam. te yéemoote naa cim tef mu tuuti te xeebu lool ci kaw gaynde goog semmal ne aw nit ca gaañ a xam. te yéemoote naa cim tef mu tuuti te xeebu lool ci kaw gaynde goog semmal ne aw nit ca gaañ a xam. dangaa juddu ànd ak zaalu wallaa mu ci azal ba loolee waral ngay xas ku yàllay setal deram. dangaa juddu ànd ak zaalu wallaa mu ci azal ba loolee waral ngay xas ku yàllay setal deram. nga delloo ti taqoog jiimu wal haa u baadahu ci ak toftalee laamun ba tax ngay sawal mbiram. nga delloo ti taqoog jiimu wal haa u baadahu ci ak toftalee laamun ba tax ngay sawal mbiram. ma ndax des na tuutil fóore joj xam na aw sasam di bay aw sasam cim penc loo def waxal ndaxam. ma ndax des na tuutil fóore joj xam na aw sasam di bay aw sasam cim penc loo def waxal ndaxam. dangaa waañu teg ceeg réer akuk bew akuk fetal ba loolee waral ngay xas ku yàllay teral ñoñam. dangaa waañu teg ceeg réer akuk bew akuk fetal ba loolee waral ngay xas ku yàllay teral ñoñam. sëriñ mustafal ko kiyu nit la ko yàlla may ci xam-xam akuk laabiir te farlu ci aw nitam. xasida gi boo gisee ñu def ko mooy ñii nga xam ne xëy na jànguñu xàmmewuñ naa ko giléem la si Musaa di wax ak ñiy critiqué tey borom yi xam sax la ñuy wax nga xam ne al naqdul binaa yi la ñuy def nga xam ne dañuy al naqdul islaax yi la ñuy def. ñii moom dañoo fële ca wàllaa kalaasu ñii di askanoo ci kenn xamut lu ñu daawat yi mooy ñooñu di kalaasu ñooñu di dundal daawaat yooyu nga xam ne wala daawaay yooyu nga xam ne moom la Cheikh Touré di tasaare. ñooñu ko dundal dañuy profité loolu ñoom xasida gii xëy na ñàkk jot la waaye beneen leen bu soobee suñu borom mi aju dinañ ñëw ci yeneen ak yeneen leeral ndax dafa am ñu ci raaxaloo di ci raaxaloo fekk jéppi guñ jéppi si Musaa moo ko waral. am na ñuy kilti te yàlla rek tax ñooñu suñu borom xam na leen te nit ñi xam nañ leen waaye am na ñoo xam ne jànguñu xàmmewuñ ak liifa ko laam waaye jéppi nañ si Musaa bëgg caa jaare mooy la shaa'ir bi doon wax rek ida habbat niyaaxuka faxtanimha fa inna li kulli xaafiqatin sukuunu. barakallahu fikum.